waa mbokk yi ñoo ngi fii ci aéroport bu Malpensa xam ngeen ne tey jii le 15 mooy départ bi nga xam ne moo jëkk Sénégalais yi jënd billet ñëw ba fii ci aéroport bi waaye wax nañ ne avion mënut a jógee Sénégal ñëw ndax Sénégal moo confirmé wut pour avion bi départ. Italien yi wax nañ ne du ci ñun ci seen réew la seen réew moo nanguwul avion bi départ. kon nag na ngeen xam ne Sénégal yi bëgg nañoo dem waaye ba tey amuñu avion bu leen yóbbu te am na ñoo xam ne jóge nañ ay 1000 kilomètres ay 2000 kilomètres ñëw ñiy yor ay doom yu ndaw kon daal na ngeen xam ne ci boppam lii bokk na ci liggéey bi nga xam ne gouvernement bi liggéey na ko ndax xeex bu muy xeex immigration bi gis nga nit ñaa ngi nii ñoom wax nañ ne bañu ñu avion bi ba ñu ñëw yóbbu nit ñi waaye suñu réew moo confirmé wul pour avion bi wàcc fa gis ngeen di sénégalais yaa ngi nii taxaw ñoom ñëpp bëgg a dem gis nga ko nii ñoom ñëpp fay nañ seen billet ñëpp def nañ ko waaye Sénégal ci boppam ñoo wax ne ñoom amaguñu autorisation pour avion mën a wàcc Sénégal jóge Italie gis nga nit ñëpp a ngi nii fay seen billet toog tey ji ci 6 heures lañ waroon a départ waaye ba fi mu ne gis nga ko ñu ngi nii gis nga bagage yi nit ñaa ngi nii sonn bay bëgg a dee sénégalais yi ñu ngi mer xale yi tuuti yi ñu ngi fi lekk ñu naan ñu ñoom ñëpp yor seen i billet pour bëgg a ñibbi si Sénégal waaye Sénégal mayagul autorisation pour ñu mën a départ ñëw te xam ngeen ne tey jii lañ waxoon ne ci la avion bi aéroport Sénégal bi ubbi waaye fii ci Italie ci Malpensa depuis ci suba nit ñi ñu ngi fi di xaar avion bi waaye ñoom nee nañ seen réew ci boppam moo joxegul autorisation pour avion bi mën a départ li daal bokk na ci li ñuy dund fii ci Italie